yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte nag tey toog ak borom xam-xam mbokku téléspectateurs yi di Cheikh Omar Dramé ñi di ko sant bu baax ci disponibilité bi nga xam ne tey may nañu ko ñu fas yéene waxtaan ci wàllum xam-xam Cheikh Omar Dramé ñu ngi lay nuyuwaat di la wax asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Modou Mountakha maa ngi lay nuyu di la ziar di la dalal ci daara ji di ziar mbokku internet yi. di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm te defal ñu ko incha allah bisimilah ngi tàmbali ci waxtaan gi. macha allah jërëjëf ci nuyoo yu sell yu tedd yi lay tawarkàlla Cheikh Omar fi may njëkkee rek yaakaar naa jëw boobu moom en tant que yéen ñi nga xam ni yéen a ngi yëng ci wàllu ñaan yàlla di jëflanteeg askan wi léeg-léeg da ngay gis koo xam ne daan la ñaan lu naa fu ne waaye mënumaa am résultat lan moo waral li ni mel ci kii ñaan ki nga xam ne mooy dem di ñaanlu wala maanaam sëriñ bi nga xam ne moo ngi toog di ñaan laate moom ci boppam moo am jafe-jafe. waaw Mountakha loolu yii temps mun na nekk ñoom ñaar ñëpp ndax sëriñ bi balaa muy ñaanal kii di ñëw ci moom di sàkku ñaan dafa war a xool kooku mooy kan xool ay mbiram ba pare bii mu xool ko ci listixaar su ko gisee xayrun wala bii mu xool ko ci wàllu seet su fekkee mun na seet waaw su fekkee mënul seet nag mun na koo listixaar mu xam ay mbiram mu doog koo mën a ñaanal. waaw su ko ñaanalee ñaan gi du danga koy ñaanal rek waaye dafay ànd ak ay sarax yi temps sarax yooyu noonu nit kii di ñëw ci yow pour sàkku ñaan danga koy digal ay sarax yi temps du def sarax yooyu noonu te sarax bëri na loo xam ne mun na koo fànq sarax boobu ci génnul yëf yi mun naa bañ a yegg waaw te ñaankat bi tamit dafa am ay qualité yoo xam ne moom la war a am ndax kuy ñaan ci yàlla da nga war a doon nit ku sell da nga war a moytu lu bari lépp lu yàlla di tere ci fekkee ci alxuraan ngay ñaan da nga war a daw lu bari loo xam ne yàlla gërëmu ko nga bañ koo def ngay góorgóorlu ci sa diine di lekk lu lew di jaamu yàlla ci boobaa incha allah yàlla dina la sutural ba képp ku ñëw ci yow soo ko tàllalee si la tàllalee ay loxoom loo ko ci ñaanal yàlla nangu ko incha allah. jërëjëf mbokku téléspectateur yi yaakaar naa bunt boobu dafay am solo lool ci ñi nga xam ne dañuy taxaw naan wër naa ba sonn waaye nag ba léegi mënu ma am résultat yaakaar na ni ko Cheikh Omar Dramé waxee tam lu am solo lu jar a bàyyi xel ci ñoom ñaar ñëpp Cheikh Omar mu mel dañuy ñëw ci wàllu li nga xam ne moo di lasraar tey dañ lay gis yaa ngi ci yëngu ak ci wàllum paj bi dinañ ci waxtaan tuuti dama bëgg a xam mbir mi ndono la tey ku la xam-xam fi nga cosaanoo xam ni dinañu nangu ni deret am na jàng la wala ndono la. waaw gaa gis nga ndono gi bugguma ci sax di taxaw donte samay waajur si wàllu baay samay maam nga soo leen dàkkee ñëpp ay sëriñ lañ soo demee Dramé Kounda ñëpp ay sëriñ lañ macha allah wàllu ndey foofu doon naa fa ay rawxaan maanaam ay lébu lañ ñoom donc foofu du ma fa taxaw mais gis nga lasraar nit ki da koy dem tarbiya da ngay dem si sëriñ mu ñaanal la. man sama sëriñ dafa ñëw fekk ma ci bërëb may liggéey mu ne ma ñëwal ma def la góor yàlla ñëwal ma jox la mbir nga toog nit ñi di ñëw ci yow di sàkku ci te nga leen di faj te loolu xam nga ci dara sama sëriñ boobu di Cheikh Bara Fala Zawxëri moom moo ma def tey ma mel nii ba may tarbiya ba ma pare moom moo ne ma demal nga commencé ñaan moom moo ma ko sant xam nga loolu sëriñ du mbiru caaxaan ndax sëriñ danger da cee nekk yow mii sax yow di mbubbu sëriñ di ñaanal nit yaa ngi ci danger te xamoo ko xanaa xamoo benn faatiya bu nga bind faatiya boobu noonu dafa amee raw xaanam nga jox ko nit mu jëfandikoo ko nit kooku noonu moom mu am ay raw xaanam nit kooku dem yàlla bu rab nekk ci moom mu dem faatiya boobu noonu jarut a xeeb faatiya boobu caw rab ba mun naa ñëw ci yow moo tax gis nga nit lépp looy dugg da nga ci demee xam-xam da ngay dem gëstu ji ngi jàngal la ba nga pare sa sëriñ yeewi la
ba pare jox la sirru branché la. Gis nga branchement boobu soo ko amee bul sonal sa bopp, nit ku ñëw rek am na fu ngay jaar ak moom, soo ko kiiwee rek yàlla defal ay mbiram. bal buy tàkk la incha allah. mbokk téléspectateurs yi ni mu ko waxee tamit noonu la yaakaar naa ne mbir mi naam ni mu ko waxee ci direct ay waajur yàggu nañ ko ci poste lu bare bare waaye nga gis muy repoussé, waaye ni mu ko waxee tam bu mu dajee kilifaam tam am na lu mu def ci moom, am lu mu ko jox itam moo tax itam mu toogaat tam fas yéene jàkkaarloog askan wi. Cheikh Omar mel ni wax tudd nga ko léegi ci wàllu rab nekk na li nga xam ne lu garaaw la, lu danger la, tudd nga ko sa biir wax. Da nga gis soxna soo xam ne mel na la mu war a mel, daanaka mën na dem ba ci ñeent fukki at 40 ans mu ngi bëgg a dugg ci beneen mën nañu wax ci période ménopause, mosul dégg alxayri, kii mu ngi sëy waaye sëy dañ koy compter ay sëy, maanaam day tas rek. ku góor ki tamit mën nañu toog xool ba mu yàgg ñu ne ko day wàññi ay soxna ku mu takk bàyyi, te amaana boo xoolee ba ci biir ñoom tay ñu li ni mel. ñu ci bëri dañuy wax ni rab da cee am buntu, ndax da ngay d'accord ci loolu? waaw, rab yi temps mun na ci am buntu, yi temps mun na nekk jikko, mais comme que rab bi moo ñu intéressé. Gis nga rab dafa doon lu doy waar, te jamono ji ngi nekk nii mun nañu wax ni ci Sénégal nit ku fi nekk te amul rab amul, ndax am na ñoo xam ne sax doon nañu rab te rab dugg na leen. Ndax xam nga Sénégal léegi mystique bi dafa doy waar, te mystique yi temps rawxaan da ci am doole, ndax dañuy am yu ñuy sàndi muy dugg doomu aadama yi ngi am rab yi temps loolu da ci. Mais gis nga rab ci duggee jigéen mun na koo yàqal ci lii, mun na koo yàqal ci ndaw mu bañ a am jëkkër, mu sonn loolu, moromam yi di sëy moom du dem sëyi. daf koy ba góor ndemel nu ko neex, te góor du gis dara ci moom luy jigéen, maanaam góor ñi duñ ko kii nu mu tudd, duñ ko sopp, duñ ko xemmeem. loolu rab da koy def ci jigéen, nga yàq sa alal ci taar, te góor ñi gisuñu loolu. waaye loolu incha allah ñun yàlla am na lum ci jagleel, ku ñëw ci ñun dinañ am fu ñu jaar ak yow ba loolu dañ. nu mu sonalee ku jigéen noonu la sonalee ku góor. xam nga jigéen moom yàlla da koo bind mu nekk mbindeef boo xam ne ay mbiram dafa fës, mais bëri na ay góor yoo xam ne mënuñoo am jabar, seen morom yëpp takk nañ jabar, ñoom mënuñoo am jabar. loolu rab da koy def, rab dafay def loolu. waaye yàlla bëri na sutura incha allah, yooyu yëpp dinañ ci góorgóorlu. rab yi temps tamit dina tere nit am njaboot, am na fu muy téye ci góor, am fu muy téye ci jigéen ba du am njaboot. yi temps dafay nekk ci jigéen gi yaakaar dafa am fi borom wala yenn kii yeeg fekk rab la. si demee def rajo xool boppam duñu gis dara ci moom, si demee médecin yi ne ko yow est-ce que amoo fii borom, suñ demee ba xool duñ gis dara, fekk rab mooy def loolu. rab dafa doy waar, waaye yàlla bëri na sutura. loolu yëpp mun na dañ ci nit. waaw, loolu yëpp suñ ñëwee ut ku leen di ñaanal ci loolu, incha allah yàlla dina leen dimbali ba rab boobu dañ ci ñoom. Cheikh Omar, ci benn simili dëkkuwaay yi surtout da nga koy dégg. am na ñi nga xam ne léeg-léeg tabax nañu kër sax daanaka, mais départ bi xooluñu kër ga, njaboot gi dañ fay dugg tàmbale di feebar. mën naa wax ni daanaka dëkkuwaay Ndakaaru léegi xat na, da ngay gis nit ñi dañuy fàq, dañuy dem ba nga xam ne jël nañu place sax rab yi la ñuy wax. Cheikh Omar, dëkkuwaay yi surtout tamit foofu rab dëgg naa bëri na ci doole lool. waaw, xam nga rab yi ñoo ñu ëpp, jinne yi ñoom ñoo ñu ëpp, te léegi fépp fu ñu doon dëkk nit ñi dëkk nañ fa. te erreur la nit nga jënd kër wala nga war a dëkk fenn te xooloo kër gi te defoo ci ay ñaan. loolu bëri na ñuy dem dëkk ci kër te xooluñu kër gi, ñaan luñu ci, ngi dem fa seen njaboot am ay jafe-jafe boobu topp seen njaboot yàqal leen. moo tax gis nga nit lépp looy dugg sa àdduna danga ci am lu leer. soo ci amee lu leer yàlla dina la dimbali ba nga xam fu ngay jaar ba loolu dañ. mais daal nit rab, lii di dëkkuwaay, lii di waruwaay, lii di soxna, nit da ko war a seet. da ko war a seet ba mu leer, parce que dafay mbir daa nekk mbir yoo xam ne rab da koo bëgg. rab da koo bëgg. waaw, lu jar a bàyyi xel la incha allah. jërëjëf Cheikh Omar Dramé Kounda boog laa bëgg a wax. Cheikh Omar, ci wàllum kort sax laa bëgg a wax, parce que lu ci bari gis nañu ci cosaan bi da ngeen ki taxaw lu bari am ci nag jagle lool. kort ñu bari dañu wax ni muy wàllu njabar
ñu sànni la nit ki ñu ne ko dañ koo sànni korte ñu bëri dañu jàpp ne ku korte xas ba dugg dind ko moom mënta nekk yow ndax da ngay d'accord ci loolu. déet mun naa dañ xanaa dangaa dem ci nit koo xam ne mënul dind korte wala xamul luy korte waaye korte mun naa dañ soo ñëwee incha allah dinañ am ay yoon yu ñu jaar ak yow ba korte woogu dañ waaye korte foog nit ku mun korte nit ku xam korte bu baax a baax mu mun laa dindil korte dafa doy waar korte nit ki mun nañ laa korte nit ñi dañuy yaakaar ne korte suñ la kortee rek ci yaram la mun nañ laa korte te yow da ngay wér di korte fekk korte nañ la nga wér di doxi sa soxla di nekk say mbir fekk yow korte nañ la loo war a def doo ko def say liggéey doo ci talati dara da ngay mel ni nit ku àndul ak xelam te ñi ñaa ngi lay gis yaa ngi ànd ak sa xel parce que loo soxla yaa ngi koy war a wax mais lépp lu war a jëmee sa àdduna kanam loolu doo ci jëm lu lay yàqal rek ci loolu ngay jëm loolu korte la loolu korte de dañ lay korte rek nga am taab wala yooyu non korte boobu noonu mettiwul boobu dañ laa korte sa yaram nga dem ngi xam ni lii korte la ngi faj ko mais korte goo xam ne yow kenn du xam ni korte la booboo gën a yéeme ci korte yi moo tax gis nga yàlla bëri na sutura loolu incha allah nit ñi dañ koy seet suñ ko seetee ba gis ko dinañ xam fu ñuy jaar ba faj loolu noonu incha allah. jërëjëf yaakaar naa loolu leer na dégg ngeen ni mu ko waxee ci wàllum korte mu nekk yi nga xamante ni ay bunt yu doy waar la ku ko xam dëgg nag daanaka mooy daal di mën a jëf nga am ci résultat ñu daal di ñëw ci wàllu wërsëg doomu aadama bi nga xam ne dafa taxaw Cheikh Omar wërsëg am na ñoo xam ni seen wërsëg du multiplier day taxaw fi mu taxaw rek am na ñoo xam ne lu ñu téye lu mu bari bu dee weer bi balaa ñuy dem la 15 farax daal di xëddeem dootuñu gisati li ñu yor. waaw ci wàllu wërsëg xam nga àdduna bi dafa am nu muy doxee dafay dox ci zaahir di dox ci baatin ci zaahir bi nit ki moom moo war a xam nu muy gérer dundam ci bañ a yàq bañ di foo ci wàllu baatin bi nag nit ki dafa war a téye alalam mu toog gis nga sa alal soo ko téyewul mu toog day mel ni ngelaw lu ñëw sa loxo dafay dem loolu nag incha allah ci yàlla dogalee am nañ ci ay ñaan am nañ ci ay mbir yoo xam ne dinañ koy jox nit ñi ni koy jëfandikoo pour seen alal di toog pour yàlla di leen musal ci loxo gu bënn maanaam da ngay yor dara du yàgg ci yow doo xam fan nga dugal xaalis bi loolu yëpp incha allah nit war na ci mun a kii maanaam nit sa àdduna da nga ko war a gérer sa baatin da nga ko war a gérer sa zaahir da nga ko war a gérer loolu lu ci am solo la bul négliger dara ci sa àdduna. yaakaar naa loolu leer na jërëjëf Cheikh Omar Dramé tabarkàlla seen jotaayu kàggu mag ñi rek di wéy ak Cheikh Omar Dramé tabarkàlla ni ñu ko waxee tey mu yombal ñu li ni mel Cheikh Omar ñu ñëw ci mbiru Ousmane Sonko nag Ousmane Sonko ñu ci bari dañuy wax ni li ànd ak moom bayre la wala bayre plus la tey bu ñu doon nattal ki nga xam ne Ousmane Sonko dayo bi mu yor moment bi li nga xam ne xëy na ci histoire Sénégal bu ñu wax ni itam néew nañu ko gis ko. waaw Ousmane yàlla da ko defal lu rëy ci wàllu politique. yàlla soo xoolee ci politiciens yu fi jaar ñëpp moom la ko yàlla defal ndaw ñu bëgg ko mag ñu bëgg ko loolu mbir bu yéeme la ci moom ñoo ngi koy ñaanal rek yàlla may ko wér may ko kàttan yokk ko xam-xam ba yéene gumam ci Sénégal ci réew mi yàlla defal ko yàlla bañ a tas yaakaar surtout ndaw ñi topp ko ak ñit ñu ko topp yàlla bañ tas yaakaar ndax ku ñu yaakaarlu la si jëlee réew mi wala ñu mu àndal si jëlee réew mi dinañ def dara ba nit ñi teg seen bët ndax soo xoolee Sénégal nit ñi dañoo sonn wax dëgg yàlla nit ñi dañoo sonn te jot na Afrique mu moom boppam ba nit ñi mun a di dund si seen koom-koomu réew loolu lu ci am solo la moo tax képp ku ci nekk da nga ko war a ñaanal ba pare jàppale ko ci loolu incha allah. jërëjëf Cheikh Omar yaakaar naa tam damay ñëw ci bunt ba léegi muy bayre dama fiy taxaw ci doomu aadama bi nga xam ne soxla na ko ndax ñu si bëri dañuy wax ni bayre mais bayre c'est pas facile yombul duñ koy wax ndax ñu si bëri léeg-léeg nga jox nit loo xam ne bayre boo xam ne attanu ko parfois muy indil ko loraange lan moo waral li ni mel ndax bayre doomu aadama ki ngay defal bayre Cheikh Omar ndax da nga ko war a xool seggaat ko ba xam ne bayre bii la war a méngool wa ilaa am na ñoo xam ne moom bu ñu ñëwee rek dañu joxe bayre rek. waaw gis nga nag dafa am leen lu am ala kulli xaal yàlla yemalewul jaam yi
nekkul ñëpp a mën a siw nekkul ñëpp ñoo mën a siw mun nga ñëw ci nit ki mu defaral la bayre sa bayre boobu noonu mun na nekk wërsëg ci yow waaw mun na nekk ñu la war a xam-xam la waaw waaye bayre dafa war a am ak dafa war a ànd ak kaaraange xam nga problème bi fan la nekk mooy nit ñi dañoo defaralatul ñuy ñëw ci ñoom kaaraange maanaam da ngay ñëw ci sëñ bi wala ci ku nga yaakaar pour mu ñaanal la nga ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga ñaanal ma bayre moom mu bind benn alam nasaraam mu ràbb kook ay mbir ñëw ne la ayca dama nga jëfandikoo ko boole kook sunguf timit wala yeneen sunguf ak yooyu nga kii ko nga jëfandikoo ko wala kii bindal la wàqiya ak yooyu ne la mun nga koo dem jëfandikoo ko nga dem jëfandikoo ko yàlla may la nga am kii ubbeeku nit ñi topp la làmmiñ yooyu noonu di tudd sa tur gi làmmiñ yooyu di nekk ci sa der gi mu lay indil ay gàllankoor accident di la ci fekk feebar di la ci fekk kaso di la ci fekk ak yeneen moo tax nit ki kaaraange lu am solo la nit balaa ngay xalaat ibbeeku xalaatal sécurité ba pare maanaam nga am kaaraange ci sa yaram ba pare nga jublu ci ibbeeku waaw balaa ngay attaquer da ngay am défense ba pare waaw soo amul défense soo amee défense bu bon soo attaquer rek bal bi ci luppee mooy c'est fini moo tax loolu lu ci am solo la. mbokk yi dégg ngeen ko loolu mooy kaaraange blindé moom yaakaar naa ku leen xam leen ci bu baax a baax Cheikh Omar Dramé tabarkalla Dramé Kounda yaakaar naa ni ñoom wàll wi mu nekk itam bu ci nekkul itam ñu laaj ko Cheikh Omar mu mel ne ñu ngi jëm ci 24 mars incha allahu rabbi muy élection présidentielle réew mi fas yéene tabb beneen njiitu réew diggante Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy Amadou Ba loo ma mën a wax ci ñoom ñaar tey boo doon décortiquer ci ñoom ñaar ak moment bi fi mu toll ci tendance bi ak kan moo nga xalaat ne daal war naa mën a jël raw gàddu gi. waaw mun taxa candidat yi daa mel ni 19 lañ de. waaw yàlla bëri na sutura waaye daal man lu may wax mooy xam nga lii jongante la buñ ci xeeb kenn parce que surprise mun naa am fu nekk waaye daal lu may ñaan. mooy yàlla mu may ñu président boo xam ne moo gën su ñun waxuma sax mu yem ci gën su ñun mais président boo xam ne moo ñu gën sax ñun ba pare yàlla suñuy tànnal président bu mu xool ñun si suñu jëmm yi bu mu xool si ñun parce que su xoolee ci ñun ku bon la ñuy jox parce que ñun dañoo doyadi na xool président boo xam ne su fi nekk su ñëwee lu bëri dina ko def ci réew mi ci lu baax ci koom-koom ci moom suñu bopp ci lu bëri ñoo ngi ñaan yàlla mu dimbali ñu ci loolu. ci wàllu Diomaye am nañ yaakaar bu baax ci moom waaye luñ koy ñaanal mooy yàlla dimbali ko jàppale ko waaye moom lenn rek na ko moytu muy cat waaw fii ba le 24 daal su ko yàlla mu ne musal ci cat na ko musal ci cat ba fii ak le 24 incha allah ndax xam nga ñëpp di la tudd ñëpp yaakaar ni mbir mi yow la te yëf yi jotagul lu nekk xëj na ci. kii nu mu tudd Amadou Ba moom Amadou Ba am nañ waaw ñi ñaa ngi koy coow te am na doole ci wàllu koom yàlla baaxee na ko koom ñee dañu am mbooloo moom mu am koom waaw te ñaar yooyu yëpp dafay jouer ci balance bi moo tax ñeneen ñi ngi fàttaleen di leen tudd ñoom ñaar waaw léegi Amadou moom ay ñoñam ñu ay collaborateur am na leen fexe ba jéem leen téye bu ci war am si war amul mun naa sori si war amul ci booram mun naa sori incha allah. aywa jërëjëf Cheikh Omar Dramé waxtu bi moo ñu dab di la sant di la gërëm waaye nag xanaa ngóor rek la ñuy tëj xam naa ni kooku moom waxaat bari wax la muy gàncax goo xamante ni miracle bu doy waar muy yëriba bi nga xamante ni tawarkal mën na ci liggéey lu doy muy wàllu néew kàttan bi nga xam ne ci biir néegu sëy moom gaa ñi dañuy wax naal bu ñu gën a yow dafa mel da ngay gën a yokk dose bi. waaw yëriba bi de moom macha allah moo ngi noonu daal yëriba bi ci kàttan lay dox. moom kii nga xam ne dafa am néew kàttan te ndoxam bariwul wala du benn ba ñaar sax mënu koo def kooku incha allah bis bu ko commencé jëfandikoo
yàlla dina ko ci dimbali. Su doon def benn dina def ñett, su doon def ñett dina def ba juróom benn. waaw moom fu mu la fekk da koy doubler. yiriba bi nag ci wàllu kàttan, su fekkee nit ki hémorroïde moo ko jàpp, dina faj hémorroïde am ba pare dina ko may kàttan. su fekkee ndoxum siti la dina ko faj ba pare may ko kàttan. su fekkee sidit gu dee la, xam nga yenn saa yi sidit dafay dee ci nit, maanaam dafay bàyyeeku, sidit gi dootul fonctionner bu baax. si jël yiriba bi dina gis siditam yi di dund. jabet tamit dafay joxe néew kàttan. jabet bëri na diabétique yoo xam ne soo demee seen kàttan demeewul noonu, mais gis nga bis bu commencé di naan yiriba bi incha allah dina gis suukaram di wàññeeku ba pare kàttanam di dikkaat incha allah. mbokk yi mu ngi noonu yiriba yaakaar naa ne nag du ku jug rek am ko, par commande la nag, par commande la. il faut nga commander, comme loolu dañ ko ciy fàttali, par commande la, ndax foofu nga commandé nag bu ko defee rek sa tour bu jotee rek nga daal di mën a jot. kon nag ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, muy bi nga xamante ni day dox ci néew kàttan sans effet secondaire, tabarkala, di gàncax gu wóor. Cheikh Omar, waxtu bi dab nañu, lan ngay tàggu mbokku téléspectateurs yi? xam naa ni jot bi bariwul, waaye tamit xam naa daañu amat yeneen jotaay. maa ngi lay sant di la gërëm sëñ Mountakha, di ñaan yàlla yóbbu seen bi ba ci kanam incha allah, ba fu ñuy tëdd seen yi mag yëpp yàlla tudd leen fa. di sant di gërëm samay woyjur, sama woyjur bu góor, sama woyjur bu jigéen. di sant sama sëriñ Cheikh Bara Fall Azawxari, moom nga xam ne moo ma jàngal, moo ma jox xam-xam, moo ne ma demal nga ñaan. maa ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan yàlla fépp fu góor yàlla yegg rek yàlla yeggale ko fa, te fépp fu mu yegg yàlla yeggale ma fa incha allah. sant nañ ko gërëm ko Cheikh Omar Dramé, ñu ngi koy santaat bu baax a baax Dramé Kounda, tabarkàlla. yaakaar naa ni mu leen ko waxee itam, bu nekkee ci wàll bi itam wàllam la, da ko war a def. ñu di ko sant bu baax a baax di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiq taysiir ak najaax, defal ko saxaat daareen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, saa borom bi tam di ko ci defal ndam ci wàllum lasraar, tabarkàlla, mu géeju ci lool, waaye tam ci wàllum pajum cosaan ak aada. dégg ngeen ko tam mu am lu bare li nga xam ne itam da koy dimbalanteeg askan wi. numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 76 la 233 96 11. di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala gën koo kàttanal ci lu wér, waaye tamit ci wàllu présentation bi seen mbokk taalibi la woon Mouhamadou Lamine Mountakha. yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. kon nag bu ko kenn wuti.